Serigne Saliou Seck. dalli nag jàmm duma la topp demuma ku fa amul soxla moo koy wax soxlaas nguur gi fi nekk moo di képp ku Cour des comptes wala bépp corps de contrôle tudd nga dem rendre compte lii quotidien waaye du am benn règlement de compte Ousmane Diagne mi ministre de la justice garde des sceaux moo ko xamle ci le soleil national mu fay wax ne ñi nu tudd ci njublang wala dëbb li njaa koppari askan wi faw ñu dem leeral ko ca kanamu yoon Ousmane Diagne ne texte de loi bi aar lanceur d'alerte yi reteetkat yi jébaanekat yi loolee itam léegi lépp yemb ba nu jébbal ko président de la république wax na itam ci ni mu bëggee yoon di justice su réew mi juboo ko waa réew mi tëddee njaaxaanaay nekkal fi ñëpp les économies moo tax ba ministre de la justice nee na rapport yi li mu fésal dinañ bàyyi attekat yi ñu def la leen ca war waaye daal li ko leer te wóor ko moo di ne gaa yi nu ci tudd faw ñu dem leeral ca kanamu yoon ndax loolee mooy yoon réew mi quotidien ñi doon caxat-caxate alalu askan wi kay nañ wàcc te xam ne yoon a ngi ci seen kaw tribune ne bal ba tàkk na ministre de la justice Ousmane Diagne nee na faw poursuite am vox populi ne waaye du nekk règlement de compte ku ci cour des comptes tudd da ngay dem rendre compte Walf Quotidien yoon dugg na ci mbirum rapport ya su aane fi mu toll kay ca procureur de la république la des leneen loo xam ni procureur de la république war na koo lijjanti moo di drogue bu bari bi dëkkee dugg ci réewum Sénégal l'observateur ne Sénégal kay léegi leen fiy wax ci cocaïne bari na ci ñaari weer rek journal Futur Média bi nee na jàpp nañ fi lu jege ñaari tonni cocaïne Sénégal nekk na léegi sele bu yoonu ñu fiy dugal drogue bi gën a bon tax yéenekaay bi duppee ko marché noir Tribune ne ca Kumpentum rek ñaari téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñetti plaquettes yi cocaïne lan fa mujjee jàpp alxames bi ñu weesu tolloo ko ñaar fukk ak benn milliard ci xaalisu CFA Vox Populi ne ba jàppale ca ñaar ñoo xam ni dëkkuñu ci réew mi njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Sud Quotidien nee na lu rëy moo koy xaar ci souveraineté alimentaire bi bay dunde koppar ga ca war a dem ak yan pexe la ni jaar ba def ko jàngu bi mel ni ko naan luñ ciy def daal war nañ caa gaaw ndax askan wi sonn nañ ci Les Échos évêque yi ne nguuru président Bassirou Diomaye Faye gi nañu gaaw wàllu askan wi ci njëgul dund gi utal ndaw yi itam am xëy ndax lott nañu naam ne dàllinkóor gi di Ousmane Sonko nee na ñoo nga cay uti pexe leneen luñ war a sàkk pexe ba faaw moo di mbirum góor jigéen yi l'observateur ne député bi la di Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly nee na da ciy def proposition de loi buy criminaliser mbirum góor jigéen boo xam ne moo nga cay liggéey ak waa ànd sàmm jukko yeek waa Jamra bu Mame Matar Gueye Cheikh Abdou ki yéene kaay rue 15 angle corniche bi ne xel xalaatul borom ñaari tur yi di fi naanee ñeex te loolee dina ko xeex ba fa dooleem yam ba si góor a koy bay journal L'Info ne Moustapha Guirassy ministre éducation nationale di jëwriñ ji ñu dénk njàng mu suufe meg mu digg doomu mi kàddu yi mu yëkkati wax ca jàngalekat ci loterie ciy notti baccalauréat tax na ba jàngalekat yi mer ba futu enseignant yi defub dànk di ko ŋàññ ak di ko xaxar ci biir yéene kaay bi Amadou Ba mi ñenn ci waa APR doon ŋàññ ak di ko xaxar moo ngay waaj a génn APR journal L'As ne Cheikh Omar Sy moo ko wax bi boobu ci bés bi la journée li ko Amadou Ba wax ca Paris moo di ne naqar ak mbetteel mu rëy la am ci li xew ci élection présidentielle yi nu weesu ci réewum Sénégal bi boobu ne moom ci boppam dal na ci kaw président Macky Sall ci li mu seetaane woon APR tasaaroo ci élection yi nu weesu ba noppeet ñu bari ci ñoom ñàkk a jàppale Amadou Ba Bourginé ci yi élection bu dul ne Macky Sall moo ca jàppale Diomaye Faye ak Sonko kan moo leen jàppale mu ni itam tàndem moom amatug mucc te Ousmane Sonko njuumte lu rëy la def ci li mu dalal Mélenchon Chérif Ndiaye moom rek moo bees ci listub Aliou Cissé bi maa nga ca tàggat yaram journal Record ne Sénégal RD Congo ak Sénégal Mauritanie Aliou Cissé fésal na listub ñaar fukk ak juróom-benni gaynde ci ñaari jongante yi jëm ci éliminatoire mondial 2026 su aane liste bi la mu ca gis moo di ne Aliou Cissé tàmbali naa pousse cadre yi gën a téye ndaw yi woo Chérif Ndiaye ba noppi zappé Bamba Dieng ci stade di yéenekaay Aliou Cissé di fa xamle ne Nicolas Jackson mën naa nekk attaquant de pointe titulaire bu équipe nationale bu Sénégal Mbour géej lu doy waar moo fa xew l'observateur moo ko wax ba bindu ko ci xëtam journal Futur Média bi ne benn jàngalekat moo fa dóor ab élève am waajuru élève ba ñëw ca école ba génneel jàngalekat ba paaka ne ko moom kenn du dóor doomam